doy na Baye Lahi doy na Seyde doy na maam Njoon Abdu doy na Baye nam ma xëy di la xool la soppee fa di xul gis laay dundal sunu xol Baye Abdoulaye jërëjëf Baye nam ma gis sa kanam moo tax ba cër yi nagam Baye Abdoulaye dellu ci Abdoulaye Jaw yaa xabibi Abdoulaye Jaw yaa xabibi yaa xabibi la doy na ñu koy béngal nu seen maas Baye bayoon ne maam jayoon ne Abdoulaye nooru diine li maamu moo di samaam tuddoon la ngay siram ngiram Baye Abdoulaye jërëjëf ay saare jur di samaam teewul la soo bismillah iman so seenu Abdoulaye Baye Abdoulaye yàlla ñu lay ñaan yàggal fi Abdoulaye yàggal fi Abdoulaye yàlla ñu lay ñaan yàggal fi Abdoulaye yàlla ñu lay ñaan yàggal fi Abdoulaye yaakaaru at ñu lay ñaan yàggal fi Abdoulaye yàlla ñu lay ñaan yàggal fi Abdoulaye yaakaaru àddina yàggal fi Abdoulaye yaakaaru àddina yàggal fi Abdoulaye yaakaaru àddina yàggal fi Abdoulaye yàggal fi Abdoulaye yaakaaru àddina yàggal fi Abdoulaye yaakaaru àddina yàggal fi Abdoulaye yaakaaru àddina yàggal fi Abdoulaye fi Abdoulaye yaakaaru àddina yàggal fi Abdoulaye yaakaaru àddina musafir ne mooy xalima sama la Baye Lahi sama la Baye Lahi Wacay baawaan yaakaar silmaxaar tuuti may yaa ngi am tumbi woman sa yonen seede ko sa yon bi ma yen ñaan naa la doole na may fale waaw woote maam bi Serif Abdoulaye Jannaay mayan na bintu may layo danga weddi woote
woote baaw Limaamu Laay bi xam yoonu jàll baaw ñooñu daw ngay daagu ndax man dinaa dabe Limaamu Laay mi xam yoonu jàll waa def ko muy bar moo waaw Limaamu Laay mi xam yoonu jàll baax Sidina Limaamu Laay imaam Alsaan jar naa way borom ma yëkkay joor ñu tàllal suñuy loxo ba maanaam lu jéggey fuuf lu mu wax jaaro Laay mi xam yoonu jàll baax Seydina Limaamu Laay jar naa caar masaar te ñox cooti may reer yaa ngi tumbaañu wam ak noonu ku xemmee yàlla da ngay déglu woote baaw am xel te am teggin ñu toog ak ñi koy seen maam Limaamu Laay dafay xool borom tàngoor wa muy loo ko bee la waaw رمفلق الله سبحانه إلى ثلاث سمسي يوم الهديدا سقلين لكل يمين فرافي ورسات ذكر الله خالا أجمع دايلا سقلين لكل يمين جبلنا اليوم كل يوم جاجان مسجد réer yaa ngi womma ay soppeem di leen yónni woote ba Laay misbaahum jalaa waaw Limaamu Laay nam yoonu jàll baax
fayloo ko beela maa ba maanaam bu géej gi yaaraw Sidi Abdoulaye sama Limaamu Laay jannaaway Sidi Abdoulaye wa saakat kasiirun kullu man yaqwaaw na jaar Tuubaa liman yaqwaaw ilayhi nawasalaat dafay xool borom tàngoor wa fayloo ko Kereum waa mu ngi gëm Limaamu Laay ma xam yoon dal maa siraat ji doy day tuus dana tiiru noonu yaa ñu gëm Limaamu Laay ma xam yoon yàlla baa su fekkee nga jël ñoom yàlla da ngay jënd woote baa nga am xel te am teggin di toogee da ngay jibee bu leen fen bu leen jëw bu leen bokk ci sa baay bu Baye Lahi diglee bu leen fen bu leen jëwee bu leen bokk ci sa baay bu Baye Lahi diglee may laay di digle ko loolo di jàll baa mama Limaamu Laay moo jaay Sëriñ Seex sa baay Abdoulaye Ndaw fat sa ngi musu gootal sa ko maaju ku fel kam tayo siri la nen ba Sëriñ Abdoulaye sa naam Limaamu Laay jannaaway wadaata kasi kullu man yaqwaa Tuubaa liman yaqwaa ilayhi tawasala Xin chào nhá, ra đẹp không? Mắt nó. siwul xamee sunu gox baa ngi gëm Limaamu Laay mi xam yoonu jàll baa waaw walaay may laayoo weddi woon mooy borom Dakaaru de laawoo te jinne ñu leen jaamu sabal ñi xañtu lislaam tey te yow yaay ki xàlloon yoon na ngi rek sàmm dénkam baax yorul néew di waxtaan ji li gën leen borom jàmbaar kanam mel ni weeru lay la tul bar ngir tar baa yàlla gëm Baye Lahi di jiit moom yaaram baal moom laa ilaaha illallaah kanam mel ni weeru lee la tur laa ilaaha illallaah da ngay taxaw taxawaayu gëm boole yàlla muy kurba Muhammad Rasulullah moo dugg gëm boole ñu tax malaaka ak ويا الله سغلي لا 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 siwul xameesul booba te boobee gox baa ñu ñëw yëg ci laaji boo
jaam yàlla yi laawoo nit a jinne ñëw leen jaamu buur bi yoo sàlla borom moo ñëwaat sol peer waxaat ko summi dàllam borom moo ñëwaat sol peer ba toppaat ca tànkam baaw jaam yàlla yi laawoo li fekk ne ñëw leen jaam buur bi yoo sàlla fa yaa Abdoulaye saxaleen gëm yàlla gëm Baye Lahi di moo di yaaram